nuy naa ñëpp fii laay tàmbali génn ci seen revue de presse sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mbay si mu leex mu wax la li xew ci réew maskanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne wee tëtëtët cocaïne moom xuma kañ lay jóg ci réew mi moo ma jaaxal vox populi yëgle kaay ne ma 2 kilogrammes de cocaïne saisie à Cabrousse ca wetu Cap Skirring ubbil yéene kaay gi fa lañu ko ngoye ñaari kilogramme cocaïne seetal li quotidien yëgle kaay ne moom kay li nga xamante ne moo jëm ci wàllum dorog ci réew maskanu sunu gaal gi ni tulleeg mal riir mi ni mbàccum gerte xoolal 100 bul lan ci jàpp bërki dem moo njaay ca AIBD xoolal ma gisati nañ ñaari kilogramme cocaïne fa nga xam ne moo di ca Cabrousse bi yëgle kaay ne ma ñaari kilo yi ñu mujj a jàpp xanaa xamoo ni valeur ba 160 millions de francs CFA la cay bu rëccoon fu nu jëm ak moom may dem mu ni ma taxawal coowul ma mbay ñaal ak ña nga xamante ne ñoo di waa Allô Sénégal mbir ma yëgle kaay gi ne fi mu toll ni tembe ma ngay gën a avancé waa Allô Sénégal di gën a dugg PDG ba yëgle kaay gi ne ak ñett ca ñoom fi mu toll ni tembe caabi féete na leen ginnaaw ñaar la ñu libéré l'indépendant yëgle kaay ni ma kaay ba nëgë ni ñi libruñ de xoolal ma ki nga xamante ne moom moo di Oustaz Oumar Sall deuxième retour de parquet waay mooy ki nga xamante ne moo doon attaqué confrère Tidiane yi loolu la yëglekaay bi xamle yëglekaay gi ni ma ba tey deuxième retour de parquet ci ki nga xamante ni moo di journaliste bii di wóy ci turu Pape Sané section de recherche yëglekaay gi ne ngoyeti nañ jàppati nañ ka nga xamante ni moo di Nick Doff placé nañ ko garde à vue libération yëglekaay ni ma kaay ma wax la Oustaz Oumar Sall milé ak ki nga xamante ni mi ngi wóy ci turu Pape Sané ñoom ñaar ñëpp week-end bi ca garde à vue lañu ko passé libération ni ma yëmuma foofu xoolal Mamadou Sène Lo PDG de Allô Sénégal ak ñett ca ña nga xamante ne ñoo di ay agent ñoom ñëpp nga sa sous mandat de dépôt ginnaaw plainte Mame Mbaye ñaamile réew mi quotidien yëgle kaay ni ma réew mi lee kaay ma wax la démb de ña nga xamante ne ñoom ñoo di cag-cag yi ci Ndakaaru Njaay Jal Jóob ubbil yéene kaay gi mer ba futt la ñu def waaye ku ne xam na ni démb dañ leen tere woon ñu circuler ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob tere woon nonooy tem ñuy jaay li nga xamante ni moo di carburant détail ci butéel ubbil yéene kaay bi la ko waral du leen lu dul mbirum Ousmane Sonko mbiram Ousmane Sonko ba nëgë ni yëgle kaay gi ne réew mi quotidien yi wax de déception bu mat sëkk la ñu ànd ak Ousmane Sonko am ni ki démb de Les Échos yëgle kaay ni ma moom kay fi mu toll ni tembe kenn xamul lees ko mën a dippee mi ngi mel ni menn mbër mu daanu ñetti jël ci benn bés ubbil yëgle kaay gi xëtam mu njëkk Les Échos ma nga naan Sonko issu 3 défaites en une journée yëgle kaay gi ne te 2 journées de tous les dangers ba ci journée à rien du tout dara naada Ousmane Sonko mujj ko am démb cour de justice ak de la CEDEAO ñoom ñaar ñëpp la ñu estimé moo di amul benn droit boo xamante ni des koo violé Sud Quotidien yëgle kaay ne Ousmane Sonko mi ci tourmente dëgg la nekk laa wax ginnaaw verdict de la cour suprême moom Ndakaaru Njaay Jal Jóob bi ak de la cour de justice de la CEDEAO yëgle kaay gi ne Ziguinchor moom ña nga ca déception ak mer ba futu yëglekaay bi ne Juan Branco Ciré Clédor Ly ñoom ñëpp itam ci déception bu mat sëkk la ñu nekk la enquête yëglekaay ne ma cour suprême ba de lépp lu nga xamante ni moom lañ décidé woon ca Ziguinchor da koo tojate ba mu mokk rumbax laa wax da koo kase jàll kon noppi nag daal di renvoyer mbir mi ci beneen projet bu bees Vox Populi yëglekaay jox kàddu ga maître El Hadji Diouf mu ni le droit a été dit le quotidien yëglekaay ne ma ordonnance wa Sabassy Faye joxe woon laa wax la mu waxoon laa wax teg ko ci table ji ca Ziguinchor yëglekaay gi ne weddi nañu lépp teggi lépp laa la wax daal di renvoyer mbir mi ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob le quotidien yëglekaay ne ma cour d'Abuja bi xam nga lan la confirmé waaw la dissolution de Pastef source a yëglekaay ne ma xam nga nan laa ko mën a dippee fi mu toll nii état bi am na 2 laa wax Sonko am 2-0 la fi mu ne juge bi di Sabassy Faye yëglekaay gi ne lépp lu mu tegal ci table ji fomp nan ko bu doon lu mu rëdd la laa wax gome nanu ko ba mu set laas yëglekaay ne ma miracle ba mujjul am ngir Ousmane Sonko yaakaar yàkkiku na 24 heures yëglekaay ne ma ñu inscriraat ko ci li nga xamante ne moo di liste électorale yi ngir mu mën a dem jële ay fiisu parrainage am loolu moom fi mu toll nii tembe mën a gutane ndax mbir mi dàq nañ ko ba jëmmi jamono yëglekaay gi ne ma la cour suprême rekkal Sonko Sabassy Faye lépp lu mu tegoon juge bii di wóy ci turu Ali Siré Ba ci jëmmi boppam yàq na ko mooy juge ba noonu ca Ziguinchor mën na noo inscriraat Ousmane Sonko ci liste yi lée ngir mu mën a retirer ay parrainage am ma ne juge bi jël na lépp daal di ko renvoyé ca tribunal hors classe bopp Ndakaaru Njaay Jal Jóob maître El Hadji Diouf ne Ousmane Sonko a trop joué avec le feu tribune yëglekaay ne ma moom kay cour suprême mayewul dara kas tout la def waa F24 maire ba futt la ñu def yëglekaay gi ne ña ngay woote ab mobilisation l'info yëglekaay ne ma bu nu waxee rek ci waxi élection yi 2024 yi lée Ousmane Sonko moom nañu waxante dëgg rek ma ngay sori 2024 nag kani man bokkuma de ci élection yi 2024 yu ñu jëm dumab candidat kooku président Macky Sall lay wuyoo ba nëga ne ma ngay wër de ma nga ca tournée ubbil yéene kaay gi ca Fatick la nekkoon ni ki démb 483 milliards la def ca Fatick diggante 2015 ak 2023 moom jiitum réew président Macky Sall mbooloo mu fatt taraj laa la wax Adama Diallo ca Gossas mooy jaraafub dëkk boobee di Gossas di yëgle kaay gi ne DG Petrosen Holding Star moom Adama Diallo de mbooloo ma mu fa indi kenn xamul nu mu toll ca fu ñu noonu lan defit ak ca Fatick yëgle kaay gi ne mbooloo mu fatt taraj teertu njiitum réew mi bés bi le jour yëgle kaay ni ma delloo mbuum ca mboy ba ma ni njiitum réew président Macky Sall dellu na fa mu doore dem na jéem a fay naar bi xolomam Dakar Presse yëgle kaay ni ma da ngay xool diggante 2015 ba 2023 moom njiitum réew président Macky Sall
Sall def na ca Fatick lu tolloo 483 milliards francs CFA bés bi le jour yëgle kaay ne ma ci jooje la jamono de maa ngay lire l'arrêt de la cour de justice de la CEDEAO ña nga naan aucun droit de Sonko n'a été violé amul benn droit Ousmane Sonko bi ñu violé ci réew mi lee réew mi askan sunu gaal gi lee bala maa ñëw ci gaynde yu mag yi nañ wax ci gaynde yu ndaw yi démb laa wax U17 yi dañ leen a rijjee waa Japon loon dóor laa la wax ñaari bal ci dara ginnaaw blessure Serigne Diouf sunu góol ba mu génn yëgle kaay gi ne Amara sunu yaakaar ja génn ñu dóor ñu ñaari bal tey ci ngoon la ñu fas yéene football ak waa Soudan yëgle kaay gi ni ma gaynde yi nee ñu pare nañu Aliou Cissé ni leen waaye dëgg nag ñun dañoo war a gagné coach sub Soudan ba di Nicolas Dapus ne amuñu benn pression ci match bi lee xaw ma ñan waaye gaynde yi ñoom pare nañu noppi nañu laa la wax ngir wane seen bopp tës sa baara mun a tës ga moom da nga koy dégg doonte 8 kilos la waaye gone yi dinañ wane seen bopp sunu làmb yëgle kaay ni ma kaay ci jaagiruur gi dag noo fàttam da ngeen jee bokkul man leen kay ñu ne ma Siteu ak Lac de Guiers 2 xanaa xamoo ni suba ak jàmm ci dimanche bi la xam nga lu ma wax ma ne ko mu ne ma bëgg ngaa gisee étincelle dëgg ay étincelle laa wax dóor mu ne xuyu tàkk tawal ca arène nationale làmb ji làmb du ko dàq ci réew mi Siteu waaw carkindaa bi ñu ngi ko convoqué 16h45 le puncheur waaye ndaw sàmba kooko Lac de Guiers lay wuyoo 17h la nu ko woode Lac de Guiers 2 ne day attaqué ak intelligence cons combat jël temps Siteu ni waaye lijjantiwuma ko faalewuma ko ragaluma ko lu mu indi dina ko fi fekk dinaa ko won ni ko gone la Zalba ne combat bi nag Lac de Guiers ci jëmi boppam moo war a dox waaxu wuti Siteu lu ci am ba des daal fugul de la jeunesse moom mooy dajaak expérience waaye ndaw sàmba combat am njaar ndéem la bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu suñu revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jërë ngeen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit ak dëkkandoo yi alhamdulilah rabbil alamin démb dañ doon ñaan bal bañ a tàkk ci réew mi démb dañ doon ñaan gaañi bañ a taali pono ci réew mi démb dañ doon ñaan itam jàmm mu daal di am ci réew mi askanu sunu gaal ñuy ñaan nag yoon rek mu def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam ku ni nekk nag dëkk boo dem nag ak fu mu mën a doon rek da ngay la ngay ñaan mooy ña fa dëkk la ñuy ñaan mooy yoon def liggéeyam ci ni mu waree donc dëkk moom la koy doxal la koy jëmale kanam du leen lu dul yoon kon nag bu yoonee rek yoon wi daal di neex ay ci mi ngi noonu mbokk yi bëgg naa ñëpp jox ñëpp seen wàcc waaye kontaane leen itam di kontaan ci képp koo xamante ni yaa ngi may bàyyi xel café gi des koy simbaleexoo këf leen seen kaasu café yi Serigne Abdou Salam Saax ana ngeen ay ca maa ngi nuyu bu baax a baax Maguette Cissé madame Touré sama xarit borom bës bi yaay Serigne Saliou Mbacké maa ngi laa nuyu di la bëggee jox la sa wàcc waaye ana ñoom ardo ñoom ñëpp bu mu duggee ca kër ga rek damay bañ a lim ndax ku lim juum ma teg sama waxu bopp ni du ma matal ma bëgg bu baax a baax waa Gossas pirum ndër yi yéena moom kaas bi xanaa neex na ma ne ko xanaa neex na waaye yéen nag Gossas dama fay waajal sargal les icônes de Gossas maanaam ña nekk Gossas di fa def lu baax Xaadim lu mis yaa ngi may dégg borom Gossas TV esprit Gossas TV yaa ngi may dégg ña nekk Gossas di fa def loo xamante ni wax dëgg lii jar nañoo war nañ leen a dellu njukkal ngir ñeneen ñi nag daal di ci xoole daal di góorgóorlu ñoom itam ñoom laa bëgg a sargal nag le 24 décembre la bu ko kenn lu wute benn date la ca Gossas le 24 décembre ab dimanche lay tombeel réer leen ba jour kël ñëw dërëm gaajo ak ki nga xamante ne moo di kaaw ak cas ak kombe bégal leen ngeen di ree ba seeni ba ñaq Lens dina fa def prestation ku ne xam ne Lens doomi Gossas la Baba Thiour ñoom artiste comédien yi ñoom Lay Ndiaye poobar ñoom dinañ fa xëpp poobar Balde ñoom Ousmane Ndiaye ñoom Ndeye Ndiaye Chamb ñoom waaw kooku mooy présidente communicatrice traditionnelle Adama Diallo maire Gossas la ñu àndal ci liggéey bi ak mbooleem acteur culturel ya ca Gossas waaye yéen nag lii jarta waajal yéen waaye nanu xel café gi te naan ko man ni invité naa sama fans yëpp sama soppe yi yéen ñëpp nag bu ma sañoon ku nekk Sénégal na nga ñëw Gossas ku mënta ñëw it na nga ñëw Ibra Fall comprendre la may wax Ibra Fall ak awaka comprendre nañu Kumba Ja Ngalam maa ngi lay nuyu di bëggee seeni sama doom ay ca mi ngi noonu ma daal di xelli café yi kaasu café yi gaa yëpp naan nag gaa yi naan nag café gi nag kaasu café bii nag dama koy jox buuru dammeel waaye yow mat yow waaye kii yëbu ma yow Delmo xolu Delmo nee na moom Delmo rek lay bëggee waaye nag buuru dammeel gi mu ci wax nag man moo ma xaw a jaaxal man dammeel moom mu ni mooy sama buur wala man maay buuram waaye yéen du ngeen lijjanti lii kaasu café bii yaa ko moom jëlal góoxal sàppaaral na nag ba ñedd bool ay ca mi ngi noonu maa ko digge nag maa ni képp ku commandé damay tudd saw tur waaw léegi nag chaque jour
ak ki may xelil kaasu café spécial léegi nag loolu nag ci WhatsApp bi lay doon waaw da ngay ñëw envoyer message WhatsApp 78 453 48 86 wala soit nga jënd café waaye mën nga ma envoyer message rek comme nii buuru dammel def ni ma kaasu suba bi maa ko moom envoyer ma message rek wax ma ko boo ko vocalé écrit ko ndax bu ma liiree rek damay xam ne yow mi loolu nga may doyee waaw dégg ngeen tey ñang ñi ma fi fekk ci commentaire yi Laat Diop sama xarit la maa ngi koy biggee Sooda Mbóoj sama nit la Jibi baa ngi nii Cheikh Wade Pullo sama nit la ñëpp xam ni Pullo moom sama waay la chaque jour mu naan ci café gi ba simaleexu Kéba Dia Papa Diop ay Faye Pape Diop aka moos ñaari yoon la commandé waaye ba ko man Mamadou Diouf Issa Dangoura Absa Guèye Dame Kunta Sam Seck Diagne distribution waa yéen kontaan ngeen kon alhamdulilah Sali Ñing El Hadji Ngom Fatoumata Bintu Diallo Abdou Kane Maodo Kane wala waa kaneen ñëw nan waaw kay Oustaz Medoune Diop del bind sa tur bi chaque jour borom Brésil dee ko bindee nii rek bu yàggee sax dinaa dem ba mu nekk sama xel mi nga xam ne jërëtu sax nga koy bind bàyyi moo du yàdd maa ngi laa nuyu yow sama xarit nga mi yaa Diouf sama xarit bi ndeysaan maa ngi kaa bëggee moom borom café gi Mamadou Diallo maa ngi kaa bëggee Amadou Lamine Seck maa ngi koy bëggee di bëggee Cheikh Kabe Cheikh waaw Cheikh Kébé waaw kay Cheikh Kébé ca Gossas c'est un animateur ndaanaan ku li fàllu ndaanaan yaay jàmm itam maa ngi koy nuyu démb dalal na lees faaw nu jàppale ko nag lees ab woykat la bu mën a woy ca Gossas dina wane boppam le 24 décembre lees dina ñëw wane boppam doo ngeen ma dégg xanaa Mor Seck Abdoulaye Diagne Esprit Gossas TV nee na ma nanu guux sunu ay kaas café waaye bu nu fàtte sargal les icônes de Gossas bi Binta Sarr ni ma waaw dameel dañ koy waajal mbokki xarit yi dëkkandoo yi booy bëndi mbay fal maa ngi koy biggee sama rakk la waaye booy bi daa bëndi quoi maa ngi nuyu ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay gars yi di leen kontaane ay ca waa faa leen ki yëpp nag bàyyiwuma kenn damay bañ a lim ku lim juum man leen du ma juum dama dul matal ndax xam naa leen ñoom ñëpp te ñëpp a ngi sama xel ay ca kon mbokk yi ñu bëggee bu baax a baax sama bàjjen xujja maa ngi koy bëggee Babacar maa ngi kaa nuyu dem ba Touba bëggee sama yaay Anta ak sama baay Mamour Fall maa ngi koy nuyu waaw kooku sama papa la ayca mi ngi noonu gars yi nag nu def noonu ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci réew maskanu sunu gaal match central Thiès kaay ñëpp bëgg naa leen jërë ngeen jëf